ñoo leen di may seen revue de presse. El Hadji Ahmed Aïdara. Bismillah waa dialogue bi kañ lay nekk lu dëgg waaye lu sincère réew mi quotidien ne en tout cas dialogue politique bi day waaw jàppal ne nag lépp tàmbaliwaat nañ à zéro marti Italie maa la ko wax parce que nag président de la république waaw ma ne la ambassadeur Seydou Nourou Ba mi nga xam ni kon moom la jël nag daal di koy fal day te commission nationale de concertation boobee waaw ci lu jëm nag ci wàllum élection yi processus électoral ba day jàppale ne léppay tàmbaliwaat ak zéro maanaam la fi Aly Ngouille Ndiaye tàmbali woon yëpp dañ koy daal di kon effacé marti Italie yéene kaay gi ne gis nga Aly Ngouille Ndiaye moomee waaw tey ma wax leen nag lan moo ko yàqal mooy gis nga coalition yi nga xam ne kon ñoom ñoo gën a ngand ci opposition bi day waa wattu bu Abdoulaye Wade ak waa Manko bu Khalifa Sall ñoom ñi nga xam ne kon dañ ne duñ ñëw toog ci taabal ja waxtaan day loolu daaneel kon Aly Ngouille ay miiru ñing mi nga xam ne mooy président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar waaw nee na fal bi nga xam ne fal nañ ko Seydou Nourou Ba day lu baax la ci suñu wàllum démocratie looloy dëgg waa parti démocratique sénégalais day nee nañ déedéet fal benn waay rek waaw loolee tekkiwul ne li ñu bëgg am nañu ko parce que waa ji nga xam ne kon moom lañ fal ca waaw ka ko fal dong lay wéy waa PDS ne waaw te nag loolu weesoo mais yow président Macky Sall candidat la ci élection présidentielle bii di ñëw ba noppi nag ne ñu ñun waa PDS suñu candidat bii du Karim Wade du ci bokk lii luy ndee tey dialogue boobu bee la ko si jëyee kay nee na tànn bi nga xam ne tànn nañ ko Seydou Nourou Ba day waaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ca ëttu politique ba day ñii d'accord nañu ñeneen ñi ne fal nañ ko dee waaye mais ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak président Macky Sall ci l'observateur day waaw nee nañu gis nga opposition bi amatuñu lay opposition bi amatuñu lay léegi kay dialogue rek dem tool rek mbaa taabal wasin rek Abdou Mbow day nee na lii président Macky Sall def mooy mandargal ne moom président Macky Sall day lam bëgg nag mooy waxtaan ak acteurs yëpp nag Abdou Mbow yamu ca ndaxte nee na gis nga ñun politiciens yi nag nañ leen waxante dëgg parce que ñun ñoo gën a tuuti ci population bi laa la wax ñun politiciens yi kon buñ fi nekk naan ay opposition significative ñang patiti patata parti démocratique sénégalais depuis 74 xawma la nag lan yéene kaa gi ne opposition bi day waaw fañ nekkoon juguñu fa dee déedéet tey sax lañ gën a taral laa la wax waa PDS day ñoom daal nee nañu fa ñu nekkoon fa la ñu ne rek maanaam koo xam ne daal dee njaaxaanaay la ñu bëgg mu organiser kon ay élection Déthié Fall bu réew mi day ci la quotidien yéene kaay nee na tant que Macky Sall kon deful ñett yi ñu ko sant day ñun duñ ma sa toog ak moom naan dañuy dialogue loolu moom il faut mu leer Déthié Fall ne bu njëkk bi mooy président Macky Sall waaw mënta continuer jël justice bi nee ma tribunal bi di ko jëfandikoo ngir éliminer écarter ay adversaire politique loolee duñu ko nangu laa la wax exemple Khalifa Sall ngi ni lée ñaareel bi mooy Macky Sall ci boppam kon war naa jël nag jumtukaay war yëpp ngir sénégalais yëpp mën a jot nag seeni carte d'identité carte électeur waaw waaye séddaleem bukki bii bukki bii jur bii samba bii doomu bukki loolee duñu ko nangu laa la wax ñetteel ba mooy mënuñoo continuer di waxtaan ak koo xam ne day lu mu la wax du ko def loolee mënuñu ko Déthié Fall lay wax du samay kaddu de tey honorable député démb ci assemblée nationale day ma ne la yëngal nañ ko waaw la ko si yéene kaay ne ministre économie ak finance day nee ma Ahmadou Ba moo doon jàll waaw waaye ndàmp li nga xam ne ñi ngi koy ndàmp ñi nga xam ne ñooy liggéey ca ministère am boobee waaw ma ne moo yëngal assemblée ba député yi kay lañ sàkku mooy koppar googee fond commun waaw nañ ko xoolaat laa wax Ousmane Sonko ne dama ne loolee sax tension ci boppam kon lay indi ca biir ministère boobee parce que nag yow ab ministère boo xam ne ñëpp foofee la nu bëgg a dem looloo jaaxal ñëpp yéene kaay ma jamal jàngi ne député libéraux yi day dañoo mujj sa kon gerte na kon ndajama laas waaye teewul Amadou Ba day kopparam nga day budget ba nee na ca nii votel nañ ko lañ jàpp nag mooy ab agent boo xam ne day liggéey ca ministère économie finance googee waaw vraiment gën a yayool nag lii ab médecin nee ma docteur waaw lu ci tolloo juróom benn téeméer ak fanweer ak ñett ci ay milliards la nguur gi génnee di ko fay ay salaire de la junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent 1339 milliards wàllum investissement état du caaxaan déedéet Mamadou Bamba Ndiaye day ci tribune yéene kay nee na gis nga Macky Sall lenn rek de dooley nguur gi daal la bëgg a jëfandikoo ngir écarter ñi nga xam ne nag ñoo war a jàkkaarloo moom teg leen fële lu jëm ci wàllum gestion bi day yore nag Macky Sall bi daf yëngal Bamba Ndiaye ne daf yëngal Macky Sall gis-gis gu gàtt la am looloo tax kon muy jël nag ay réalisation Abdoulaye Wade day di leen peinture beige marron aéroport international Blaise Diagne baa ngi nii barki dee boo Ndiaye weddi gis bokk ca Dakar dem dikk yaa ngi nii Macky Sall peinture leen ay beige marron weddi gis bokk ca te ay semaine yu ne waaw Macky Sall dana jëlaat nag hôpitalu Guédiawaye bé peinturaat ko beige marron marti Italie ak yeneen i réalisation Abdoulaye Wade sax waay Samba waaw lu mel ni nag ville nouvelle bé jam ñaajo Bamba Ndiaye yemu ca ndax leneen waaye Macky Sall day ay projet am du ci peinture dara beige marron de lu mel ni université Kaolack bé Sébikotane waaw bañ tegee xeer bu njëkk ba ba léegi yëngu wut pose première pierre ba noo koy peinture beige marron balaa nga naan naam ne fa Bamba Ndiaye bu watu ne te Macky Sall kat toolee bari de waaye tabaxu fi benn hôpital laa la wax hôpital lu nee ne fay ca bé ca Kédougui waaw tëj na ko sax faf te loolee lu amaloon njariñ kon askanu Sénégal la Guinée ak Mali l'Observateur ne
Khalifa Sall day caisse d'avance ba ne ko leer ni nag sànni tàccu baa ngi dee kii nga xam ni kon assesseur la woon ci atew Karim Wade bi le magistrat Maguette Diop waaw mooy ate maire de Dakar de maire de Dakar boobu tribune yéene kaay nee na caisse d'avance ba waaw Khalifa Sall atem bi waaye yow kan moo ciy gagné dara ate Khalifa Sall lu ci nit di gagné ña doon gagné koppar gu bëree bëri day libération yéene kaay nee na daanu nañu wàllum mafia bi la ci mbirum porno marti tali la ilaha illallah ma ne la Abdoul Thiam day étudiant la ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar waaw waaye da doon gëm loo xale yi jigéen ne leen moom homme d'affaires la bu bëri xaalis sax dina xale yi jigéen yooyee di leen filmer ak di leen photo la ilaha illallah daanaka fanweer ci ay xale yu jigéen day daanu nañ ca mbir moomee am na ca benn soxna soo xam ne day taxal na benn animateur télévision bu mag sax animateur day animé ci télé xale bu jigéen bi daaneel na ko taxal na ko te gis nga vidéo yooyee diggante ñaar fukki junni ak ñaar lañ leen doon jaayee kon Séné Porno site internet ba waaye journaliste yi nekk ca Séné Porno googee waaw enquêteurs yi ngi leen teg ba dee marti Italie la ilaha illallah ka moom si boobee jam nañ ko bët nag ca bitim réew identifié nañ ko localisé ko laaj wi kay mooy ki jaay film yi ak ki wane film yi ak ki nanguñu filmer la kan lañ ca war